leen di fay ñu ngi lay fay bu baax. soxna si man Mbaye la Mbaye Diop waaw. ki dese ki nga xam ne moom mooy Moussa moom nag mu def choc fële ca Gorom 2 ndax mën nga ñu ñëwalaat ci affaire yi ni mu demee. waaw ni mu demee mooy comme li ma la wax sànq choc bi nag man nañ ma woo rek wax ma ko mais comme moo doon dawal wala dawalul nag wóoruma mais yaakaar naa comme moom choc ma moo ci gaañu kon ma woon ci biir oto bi. liñ la mën a wax ci moom nag ci liggéeyam daal la wàññeekoo ci liggéeyam la wàññeekoo sant yàlla bu wér nag ci sant yàlla bu wér comme borom bi moo ñu ko joxoon jëlaat na ko dañ koy sant bu wér a wér loolu di sant yàlla bu wér waaw. Moussa moom ban genre nit la woon parce que ñëw nañu fi gis nañ fi mbooloo bu takku gis nañ fi aussi ay morom yoo xam ne ñu ngi fi ay mag ay xale ñëpp a ngi fi moom ban genre nit la woon. waaw Moussa liñ la mën a wax ci moom parce que man mii di wax ak moom man mii di wax ak yow. mooy comme li ma la wax papa laa ci moom en plus mag la ci man it parce que war a ma nekk papa ci moom ëlbatu ko mu nekk mag ci moom ci man parce que mag papaam ay doom baay la papaam ak sama pap ñoo papaam bi ko jur ak sama pap ñoo bokk ndey ak baay ñu ëlbatu ko man mii ñu tuddee ma papaam moom kon Moussa sama doom la Moussa nag to ëlbatu ko papaam ëlbatu ko tuddee ko sama mag bu góor bi gaañu kon papa laa ci moom en plus mu ëlbatiku nekk mag ci man waaw li nga xam ci moom nag mooy nekk na ndaw boo xamante ni ndaw bu am jom la macha allah ndaw bu am jom la ku nangoo liggéey day liggéey lundi ba dimanche da koy liggéey tere raar nga koy gis ci koñ bi mu amoon nag nekk ndaw tamit nag mu amoon ambition nag amoon gëm-gëm bëggoon teral papaam ak yaayam ay waajuram ba ci daaw tabaski daaw li ma fekkee la nu mu góorgóorlu pour gën jëndal papaam xaru tabaski comme boobu dana emprunté li mu jot a am mu mënul jënd xaru tabaski mu mujj ko jëndal yére jox papaam mu ñëw ko ci xale boo xamante ni 19 ans 20 ans la am kon kooku gis ñu loolu am ambition ku demoon ba am yéene boobu ci xale boobu noonu say parents xaru tabaski kon kooku am na leneen lu nekk ci xelam bu soyoon am na leneen lu nekkoon ci xelam pour bu soyoon dina dund ba jënne papaam ak yaayam fi dugal leen ci kër wala yóbbu leen màq kon dañ koy ñaana ba ci mooy li ma la wax li muy fanaan fii nii kër gi ci ginnaaw sama kër boo xamante ni sama moom ki fi nekk sama moom laa tuddee sama taaw man ñoom ñooy ànd moom ñoom Moussa ñoom ñëpp Lamine ñoom fa ñoom ñëpp fa leen doon fanaan parce que barki de moo Njaay gaa mi ci waxam loolu la ma wax mun ma booy bi de moom moo doon wax naan dafa bëgg jënd xar pour tabaski pour sànni ko fii dugal ko seen kër fii ñoom fi muy fanaan ci kaw pour tabaski pour mu jox ko papaam yàlla nag def na li gën yéene bi mu amoon ci ay parents ak am nañ gëm-gëm ne am na ay raqam yi incha allah dinañ mottali loolu yéene bi amoon ci ay waajuram metti na nag surtout si yaayam ñaan yaay ji tamit mu am xolu muñ yàlla na ko yàlla may xolu muñ loolu moom dañuy ñaan parce que loolu suñu mbirum suñu borom la ba xam dina ko mën a muñ wala du ko mën a muñ dañuy ñaan yàlla may ko xolu muñ mook papaam ak ñun ñi ñëpp am membre famille bi yëpp parce que ku si nekk muy ñun ñëpp man mi de doom la ci man de waaye su ma sañoon man dama ko daan xool su ma sañoon maa koy jur sama geño waaw ndax jikko bi mu yor Moussa nekk na ndaw boo xam ne ci koñ bi fii koñ bi am na nu mu mel nag Moussa musuma gis ñu àkk ci ko musuma dégg ni Moussa mu ngi xeex fële kon waajur bu nekk boo sañoon da ngay am doom boobu doom boo xam bi mu bàyyee jàng ba léegi ci liggéey la nekk di jàng métier xëy na nag ci métier am la ko yàlla jëlee dañ ciy sant tamit di sant suñu borom bu baax waaw li ñu naan tamit cat day topp nit ba ci biir bàmmeel di ñaan yàlla yàlla na ko yàlla musal ci cat parce que ndaw la boo xam ne démb armère bee ku fa ñëwoon ku nekk démb lañ ko rob ku fa ñëwoon ku nekk ñaan nga yàlla am mbooloo boo xamante ne bu lay denc mbooloo boobu ñun de suñu xel dal na ci moom am nañ yaakaar ni yàlla ji dina ko àtte dina ko yóbbu aljana firdawsi parce que yaakaar rek la doomu aadama di demee man de tey man mii su ma leeroon tey su ma dëddoo dem àjjana damay ñaan yàlla borom bi jël ma parce que ku ci nekk loolu ngay ñaan yàlla suñu xel nag dal na di ñaanal tamit papaam ak yaayam yàlla may leen xolu muñ waaw may leen xolu muñ di ñaan yàlla métti na trop waaye dañuy sant comme ndaw la nag ci liggéeyam nag la wàññeekoo nag sant nañ ci bu baax
parce que mënoon na wàññeekoo si neneen mais nag day sant ba yàlla bi mu ko jëlee si nga xamante ni mooy ci liggéeyam dañ ciy sant bu baax wax dëgg yàlla sant nañ bu baax waaw sant nañ bu baax incha allah. moom dafa amoon yéene bu baax talal ki nga xam ne moom mooy ñaari way juróom tey ji nag wute na ko ñu ñaan yàlla may ñi nga xam ne nag ñoom ñoo toog ci moom ay rakam yàlla may leen ñoom ñu gudd fan ba li nga xam ne nag moom mooy yéene bi mu amoon ci ay way juróom mu mottali ko incha allah. surtout tamit waaw ci côté boobu surtout waaw loolu moom lay ñaan lii am moom xam na ba pare moom yéeneem dégg na borom def na li nga xam ne li gën ñi fi nekk nag ñi ay rakam day ñaan yàlla bu ñëw jël tànk yooyu moom def li nga xamante ne moom lañ moo nekk Moussa moo loolu moo nekkoon ci bébétam muy teral ay waajur rakk yi ñëw def loolu ba teral ay waajur parce que man gëm naa ne yaayam nii ci kër gi dina am doom même bu dee benn doom bu koy teral ci àdduna man gëm naa loolu ndax ay jikkoom parce que moo fi jiit xam naa dara sama jabar fi samay jabar yeneen grand frère fi moom moo fi njëkk séegi nag Moussa lañu njëkk gis yaakaar naa comme sët wala comme doom ñun kon nag te yaay dëkk boobu ba léegi ñu ngi jëm yaay ji lu ne defal nañu ko ñun ñi di ay rakku jëkkëram daan nañu fóotal daan nañu nemmeeku waaw dañu avant ñu am soxla yooyu yëpp daan nañu ba léegi nii sax tegu si tànkam donc gëm nañu kër gi doon seen visée boo xam ne am nañ yaakaar bu baax am gëm-gëm bu baax dina am doom boo xam même bu dee benn sax boo xam dina ko teral comme ni ñu ko fi ci kër gi incha allah ay moromam yi fi nekk nag parce que jéegi fi nekk ñëpp macha allah ñoom ñëpp ay jàmbaar la gëm nañu ñoom ñëpp dañ fi am doom yoo xamante ni même bu dee benn sax dina leen teral dëgg yàlla. ok jërëjëf merci beaucoup. jërëjëf kontaan na ci yàlla defal jàmm taxaw leen seen diggante li ngeen ci ñaan ñi nga xamante ni seen jot yàlla na yàlla defal li nga xamante ni ñëpp seen jot sur nga am na solo ñëw comme demee na noonu ngeen ñëw bëgg joxe information parce que papa ji mënul wax papa bi ko jur mënul wax mais man sax mënu moom mais damay wax ak yéen rek pour jox la information mooy loolu quoi kontaan nañ ci yéen bu baax. ok ni ngeen koy jaaree bu baax yàlla may leen xol moom nag fu mu jëm gën a ko bu baax fu mu jógee ok merci beaucoup. jërëjëf.